itam si fi papali ku ko sarha mu am solo waaw ku ko sarha mu am solo ndax majdi akhiran wa majdi awwalan sharaa'u wa shamsu ra'da duha ka shamsi fi papali waaw xam xam ak juddoyam ak alal ku ci am njel ben ta amul mucc rek yaquna xam xam alal juddu ñooyam bu ci am njël ben ta amul mucc rek yaquna waaw atamu ni majdi akhiran wa majdi awwalan shara'un wa shamsu ra'da duha ka shamsi fi tafali waaw kenn déggagul dañu naan jant bi sona rek diw deena ne looloo jekk waaye jant bi la leeralal yor yor fa nga toog bu takkusaane it mën na la leeral bu fekkee jant biir la waaw waaw bu fekkee jant biir la rek na mu leerale ca yor yor noonu lay leerale ca takkusaan waaye bu sooyee nag sona foofu nag pexe nekkatu fi yow kay fexeel foo ci toll rek nit ñi di la mën a jariñoo waaw daa wax yu neena su ko defee mu mel ni boog jëf jooy jëf ak jëf ju mu manti doon jàppal ni jumtuwaay la boo àbbee ca atelier yàlla yàlla sa atelier bii de bëgg naa cee dugg mu ni caabi jàngoo nga jël caabi ubbi atelier yàlla seet jumtuwaay yëppoog la nga bëgg a def nga ne ko yàlla bii laa jël mu ni demal bokk nee na nag ñaaray mën a am benn nga génn tabaxe ko yàlla janoog tabax ba wala nga génn mabbe ko la yàlla tabaxoon waaw waaw yow nag yaa xam boo cay jël waaw nee na te it nee na l'islam mënu la dund te rabbuwul ci biir civilisation ndax dañu ni l'islam civilisation la wante l'islam daf fi fekkoon ay civilisation ñu ni l'islam civilisation la wante mën nañu wax ni l'islam du mën a dund te duggul ci biir civilisation naka la loolu di mën nekke moom civilisation yi am ci lay dugg seet la gën mu def ko ci ñoom li gënul mu jañ ko ba moo tax fokk mu dugg si ci biir aada yi mënul ñàkk moom l'islam su ko defee muy la ñu leen junjoon ca tiwaawan wax ja yàlla waxoon ci li ilaafi quraychin ilaafihim rihlata alchitaai wa alsayf falyabudu rabb hada albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf at'amahum min ju' bisababi hatayn alrihlatayn wa amanahum min khawf bisababi ihtiramihi li hada albayt wa man dakhalahu kana amina waaw moo tax l'islam ci aaday jàmbur lay dugg
rihlata shitaa'i wa sayfa arabako mom jikko wacce l'islam waye bi l'islam wacce defaral nalen ko ndax itam arab yi fuñu dem difa jeggi boba jamono ñu teral len ndax dañ nan ñoo dekk ci kaaba ga lu mata deglu la fuñu dem rek marchandise mu gën ñu jox len ko jaay len ko prix bu yomb lutax ñi ke ñoo dekk ci kaaba agon nañ ci buñu défé ben rihla ci jamono sedd dana len doy dund ba tangay ñew buñu débé ben rihla ci jamono tangay dinañ ci mëna dund ba sedd ñew ngir jëmmé kaaba gaangi ci seen biir yalla ni kon nak nañu def société mag yeen comme ñew bi mom gima ko mom ngeen dëkk fi mu ne motax ñu di len téral ma barkelal len lolu ci neeg bi ngeen ormal ma neeg bi waaw mel na société da fay dal di dik yalla wacce l'islam fekk aada yeen nit ñe baaxal man ko jariño balang ko xam nga top tok l'islam bare na fi yiwu mu fi fek nak saxal nako yep nak fo nga xamé ko ci bir l'islam yiwu yi mu fi fek ta saxal ko ndax itam yalla dafa dul ci l'islam rek la tambalek nit ñi ba mu tambalek nit ñi ken xamul kañ la kon nak jamono bu ne bu wacce leuf la ca bax ñoña denc ko diko jëfëndiko bu wacce benen diine ba du saña dakk bobu su ko defé it li nit ñi baxlé la len di saxalal encourager len ci pour ñom itam ñu saxalal ko lamu normal ta mu delu ci ci jëmum muy société digënté mak nit ñi bëgg ne nit ñi di goor lool ci lu jëm ci sen wall bëgg ne nit ñi di goor lool ci lu jëm ci wall mom yalla wa mo indi lolu ba motax mo am yitte bu day nak limu am ci projet ki limu am ci problème bayiko fi di tuddu jeug gu wa quraishi di jeug leuf la wa moy kuma fonk rek man yalla ma fonkal la la nga nek wa lima nek yalla ak lima bare problème ak lima bare ay programme ki projet ak jeug limo nek détail waye comme yeen ngi ci sama nek bu gen mako ormalé rek seen ñeek mi dal di bok ci sama biir diiné ci waaw lolu non la démé ba mo tax njambar wañiwul dara njambar ci lu bëgg njambar ci lu wut sonu ca bogor yépp xamni sonu nga ci lolu da fay tax yalla gëna sopp jamba waaw da yonenti bi wax na ci ñaari yef yu am solo waaw bu jëkk bi modi limu wax ni nit joggé na tol wala nit joggé marché dox ci diggu yoon wa dekk jam ko mu soox ko ngir mënu ko sekki ci diggu mbedd ma ñew ba ca kërëm mu tàllal tankam ñu di fakk digg tankam di nacc ba ñu génne ko nee na yàlla doxe na ci baal ko bakkar bu mu mas a def ci dundam waaw seetal loolu xam nga lu tax la mu doon wutee tax waaw njàmbaar ga mu am ba dem tol ya njàmbaar ga mu am ba dem marché ba di fa wutal lu mu am moog waa këram mooy tax dég boobu ko yàlla teg ci diggante bi yàlla ne meluma noonu waaw dég bi du man waaw kon nag su gaaree waaw kon nag
nee na bu dégg di gaaree rek danaa ci dëgg ma itam baal ko lu mu mas a def ci Bakar. Waaw, mu dellu wax ni nee na képp ku dee te fekk ñaari doom yu jigéen judd nañu ci sa biir kër nga mat leen bàyyi yar leen ba ñu di njagamaar nga dee, nee na na l'islam bi jàpp ni shahid nga, dana martyr nga. Doom bu jigéen nekk bàyyam yombul, ndax war na yaru te doo ko brutaliser. Boo ci amee ñaar nag nee na yàlla bal na la sa Bakar yépp, bés boo dee rek martyr nga. Waaw, kooku moo xam lu di responsabilité, moo xam lu di nekk borom kër, moo xam lu di nekk bàyyi. Waaw, ndax doom bu jigéen dafa yombul yar, doom bu góor mën nga ko dóor, wante doom bu jigéen kenn waru waxu la ni na ko dóor. Dañu wax ni na nga fexe ba mu ñeme la te bañ la yeb. Waaw, da nga fexe ba mu ñeme la te bañ la yeb. Waaw, boobu coono nag ku ca def ñaar safara wàcc na la. Waaw, su ko defee ngeen xam ni yii ngeen di xeeb dugg ci boutique bi jënd suukar jëme sa waa kër yooyu ngeen di xeeb, lu ngeen ci bareel te rafetal ko rek mënul ànd ak yàlla di xuloo teg yéen ëllëg. Ah, ndax itam yooyu it yëpp bu ci nekk yeneen ci bee ko waxal boppam ajitam xam ni nit ñi njabootu yàlla lañu. Waaw, ba tax na it xam naa la Sidna Aïcha génnoon moom mi nga xam ni lu yeneen ci bi mas àtte àtte na ko. Waaw, te jigéen la ba da daan na wax ni ndaw sëlëre laaj leen, bu ngeen ma laajee seen genn wàllu diine yëpp laaj leen ko seen genn wàllu seen diine yëpp laaj leen ko seen genn wàllu diine xam na ko. Si naa Aïcha dafa génn seen benn waay buy dox mu mel na ku xaw feebar, mu ni kële mbaadu dafa feebar, ñu ni ko déedéet dafa dëdd àdduna rek, mu ni ko dab ko. Waaw, mu ni ki mu àndal dab ko, ni ko Umar ibnul Khattab dëdd na àdduna te bu dee waaxu ku ko bëgg dab doo ko dab, ku mu dóor gaañ la. Waaw, ni ko dab ko nga wax ko ko. Waaw, waaw, moo tax yonent bi ku bëggoon yu demee noonu la. Waaw, law kaana jaladu haada fi sabilillah, daal na ko faral di wax. Nee na su ko defee nag diggante yàlla ak nit, bu ko defee ak jaxasoo ngi ci goo xam ni nag yàlla fokk itam moom itam dafa am lu ko war, nag yàlla nag mënul xëy nag bind nit ñi te tàgguwu leen, indi leen ci àdduna teg leen coono bu day nag bi mu leen teg, muy coono bu war a jur xam-xam ak yépp, nag nattu ya cay gaar nag mu bëgg ci dëgg nag pour nag nit ñi kenn ku ne mu tëral la rendi la, kooku mënul nekk nag. Waaw, kooku mënul nekk, moom it fokk mu am fu mu leen féete. Waaw, loolu moo tax mu ni xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu. Waaw, kulu min tayibati ma razaqnakum ak wabtaghi fi ma ataaka allahu ddaar al axirata wala tansa nasibaka min addunia. Waaw, foofu nag la yàlla waxante nit ñi, nit ñu ni ko d' accord yaay yàlla mais bàyyi nu nu nekk nit ñu ni tax mu ne aaj kulu min tayibati ma razaqnakum ak wabtaghi fi ma ataaka allahu ddaar al axirata wala tansa nasibaka min addunia. Waaw,
fofu nak la yalla waxante nit ñi nit ñi ni ko d'accord ya yalla mais bayyi ñu nekk nit ñu nit mu ne ay ci sa mu ne ay ci kon nak jakk ji mako mom waye bu ngeen ci dem sañ se len bo wax xat waaw waaw julli gi delu ci ci man sañ se bi delu ci yeen d'accord ñu ni d'accord waaw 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 ah yu neex ak laat mu ni kulu washrabu wala tusrifu ñu ne ñam yu neex yi nag mu ni lekk leen ñu ni ndox yu sedd yi nag mu ni naan leen lu dul ci charte bu leen ci fër mukk waaw parce que bu ngeen fëree tooñ ma ndax ndax ëpp ngeen ko nit ëpp na di fër waaw ndax daf ma jege ba lu ko tuutal waru ko de waaw kon nag d' accord lekk leen ci na mu gën neexe naan leen ci na mu gën sedd wante bu leen fër waaw ñu wax mu ni wattaqi fi ma ataaka allahu ddaar al akhira wala tansa nasibaka min addunia waaw li ma la may ci kàtt na xam-xam yépp jox ma ko waaye génn ci sa wàll ba nopp waaw génn ci sa wàll ba tax na daal ku dul ñoom nag moo tax mu teg ci wala tabghi al fasada fi l ard in allaha la yuhibu al mufsidin wal mufsiduna hum tuwaatu l umma wa dhawu bitalatiha nee na nag bul yàq sama suuf si jaaral foofu ma la wax rek parce que yàlla bëggul yàqkat yi ñu ni ko ñan mooy yàqkat yi mu ni mooy ñi bew ak ñi tayal waaw ñi tayal ba duñu xam sama wërsëg mukk yàlla ne daal tooñ nañu ma waaw ñi yiwa di ba duñu def lu yiw mukk nee na tooñ nañu ma waaw nee na ñi ñaar daal la ko tooñ parce que kii yiwa di dana tax doo xam jaamu yàlla fa toll di ko móolu waaw ki tayalit dana tax doo xam wërsëgu yàlla ndax du jëriñanteeg yow mukk waaw bu ko defee nag ñu ni yonent bi lan mu ni mu dellu ca ñaan ga rek rabbana atina fi dunia xasanatan wa fi l axirati xasanatan waaw al xasanata yi moom rek moo am yàlla may nu teranga ju kenn amul ci àdduna may nu teranga ju kenn amul ci al axira waaw nee na jaam bu ne moo yell ci yow baaxal ci àdduna ba dee dem al axira di fa baax ba faw rek waaw waaw nee na su ko defee it rabbana atina fi dunia xasanatan wa fi l axirati xasana ak li yonent bi wax ni'mal malu salih lil abdi salih ci wax bu gàtt ba waaw nee naa wallaay alal ju yiw yàlla teg ko ci loxo nit ku yiw nee na mooy yàlla ak jaama waaw nee na loo yiw yiw ci àdduna nee na tu utuloo alal bu yiw nangu wuñu sëg yiw nee na alalit lu mu yiw yiw ci àdduna te teguñu ko ci loxo ku yiw nangu wuñu yiwuk alal ji ndax bu ci nekk rek gàllankoor lay indi waaw parce que boo yiwee te amuloo it loo faje sa soxla sëg yiw dafay dal di jeex ndax koo gis teg ko soxla waaw waaw ene su ko defee alal ji yiw bu fi nekkee te joxuñu ko ku yiw it alal ji yiwam dafa dal di jeex ndax ku ñu gis mballee la ci ku ñu gis rek mballee la ci maa ko am amuloo ko mballee waaw waaw
nee na su ko defee xam naa mu xaw deme ni mbokk ma doon wax mbokk ma jëndoo toom di wax chauffeur bi rombal foofu sama noona ngi fi waaw waaw rombal foofu sama noona ngi fi boo fa rombee na nga ko mbiibal waaw yooyu yépp ci xeeti yi ma di rek la waaw waaw ah mara deytaan ñoom lu ñu wax rek am na lu tax waaw lu ñu wax rek am na lu tax nee na su ko defee nag boo seetloo loolu yépp da ngay xam ni l'islam xalaat la bu nga xam ni nit ku ne mën na ko jariñoo xeet wu nekk mën na ko jariñoo ndax itam li mu jublu rek moo di fexe ba xett li nit mu génn ci li ay bàyyam nekkoon te baaxul ci ni ko alquran waxe xam nga alquran a ngi wax ni nangam ci la fekk sama bàyyi kenn du ko wax nee na kenn du ko wax alquran tere na ko nangam ci la fekk sama bàyyi bu fekkee ni la nga fekk sa bàyyi nee na musiba la nag ne da nga ko bàyyi da nga ko bàyyi da nga wax ni maa ngi ci dëgg rek mu jeex sa bàyyi ak sa maam bu ci sa yoon nekk waaw maa ngi ci dëgg jeex na waaye sama bàyyi ci nangam laa ko fekkoon bu fekkee loola musiba la kooku doxul waaw nee na boobu rek moo ci wàllam mu xaw dellu ca la Abu Tayyib il mutanabbi waykat la ku man way la wayam way yu yéeme la te it way bi mu way kafour wax ko ni ko fa in tafuqil anama fa in tafuqil anama wa anta minhum fa inna al miska ba'du dami al ghazali kenn su ko dégg mu ne ko su fekkee yaa kawe nit ñi ni nga leen kawe te bokk ci ñoom ñu di say mbokk jaaxaluñu dafa am fu ñu jaar ak yow fu ñu jaarul ak ñoom waaw mu ni ko fa ñu jaar ak dereb ba mu nekk misk dellu si ci kër gi ñu tëj ko ci armoire te la des ci dereb ñu an lu ko sànni ko ca bopp dëkk ba li dellu si ci kër gi dafa am fu ñu jaar ak moom waaw waaw li ñu jaarul ak moom fenn nag ca àll ba la jëm waaw ndax misk ci dereb lay jóge parfum la mais ci dereb lañ ko liggéeyee waaye buñ ko ci liggéeyee ba noppi kenn dootu ko booleeg ya ñëw buub yi di sànn ci àll ba ñu ngi ko denc ci biir armoire bi waaye nit it bu ñu jaareeg moom fi ñu jaareeg misk ñañu fa jaarul ak ñoom bu ñëwee it kawe leen rek waaw fa in tafuqil anama wa anta minhum fa inna al miska ba'du dami al ghazali mu je waaw moo tax nit kenn du ko natt ci wéy juram ci taxawaayam nga ko natt ndax kat wéy jur li muy for bokkul ak nit lu mat a xam la wéy jur xamul fi yàlla jaar ba tabax doom ba mu génn xamu ko loolu tax nga xam ni seen responsabilité ak responsabilité ki génn bokkul du benn ba taana boo fa ne yëg ñu rek toog fa def nga musiba waaw waaw dëgg la say wayjur dinañu àgg foo xam ni di nga leen sant ndax di nga xam ni lii ñooma waaye itam am na wàll goo xam ni nag boo ca àggee lànkal bu ñu la tee jaar fi góor ñëpp jaar waaw
buñ la rebbee sax du la dal. Waaw ene su ko defee sa taxawaay rek moo ci am solo. Benn waykat wax na ko ci wax bu am solo, nee na ci boobu wàll màggalal sa wayjur nangam say wayjur ñoo la tax di dund nangam. Hadzi bi nafsa bil ulumi la bil walidayn. Hadzi bi nafsa bil ulumi li tarqa wa taral kull fahya lil kulli baytu. Hadzi bi nafsa bil ulumi li tarqa wa taral kull fahya lil kulli baytu. هذب النفس بالعلوم لترقى وترى الكل فهي للكل بيت. إنما النفس كالزجاجة والعقل سراج وحكمة الله زيت. إنما النفس كالزجاجة والعقل سراج وحكمة الله زيت. فإذا أشرقت فإنك حي وإذا أظلمت فإنك ميت. بس هذب النفس بالعلوم لترقى وترى الكل فهي للكل بيت. إنما النفس كالزجاجة والعقل سراج وحكمة الله زيت. فإذا أشرقت فإنك حي وإذا أظلمت فإنك ميت. ويكد بالنينة نغسل لسبب كيس خم خمي بب نغمان يكتكو nee na sa bopp néegu lu mu doon la. Nee na sa bopp nag néegu lu mu doon la. Sa bopp néegu lu mu doon la, kon nag lu dikkul ci yow la. Waaye sa bopp néegu lu mu doon la. Nee na sa bopp nee na mooy weer bi. Nee na sa xel moo di mees bi ci biir. Nee na xam-xam bi yàlla may nit démb te ku judd mu jox la ko, kawelay wayjur du tax mu ëppale la ko ña ca des, tuutale wayjur du tee mu jox la ci la mu toll. Nee na mooy pétrole ba. Nee na su dajee nag nga taal dund nga ñëpp ni ma nga nale. Su dajewul nag mu lëndam kenn du la gis. Yaa nga bokk ca ña ca bàmmeel yi. Nee na ba tax na daal nee na taxawaay la boo xam ni fokk ñi te koy amal boppam. Dëgg la wayjur am na luñ ca mën waaye la ci ëpp daal yaa koy taxawal sa bopp. Nee na bu ko defee taxawaay la boo xam ni ñaari sëy benn sëyu ñaari pas-pasay mën a tax mu judd. Sëyu ñaari pas-pas bi nga am pour sa bopp te du génn sa bopp mukk subaak ngoon. Ngay surveiller sa bopp di natt sa kaddu, di natt sa jëf, di natt sa wax, di natt sa liggéey,
lu ci ne nga teg ko ci teguwaay ba mu jeex ak pas-pas bi ci mbooloo mi lu mbooloo mi baax le nga fekke lu mu baax lewul nga wacc. Waaw suñu ñaari pas-pas yi rek moo mën a jur jëmm joojule. Waaw nee na lu ko mooy rek nee na doomu adama dafa dund ci kaw ay duusi géej rek duus bu moomee rek bu ko sànnee ba ca des jël ko du xam fu moo teere ji nee na looloo ca mujj dafa mujj dellu ca kaman la yadri asharun urida bi man fil arda am arada bihim rabbuhum rashadan. Waaw dafay mujj dellu foofu rek kaman la yadri asharun urida bi man fil arda am arada bihim rabbuhum rashadan. Waaw ah yàlla mooy nettali ni lu xew tey xewoon na bu jëkk ni nit ñi jaaxle tey jaaxle woon nañu démb bu ni toll di wax ni itam yar boobu mu wax boo ci jaarul ba duus yi amee la di la sànnente ne daa dema dem ba doo xam ndax yàlla dafa bind nit ñi pour yu wala daf leen a bind pour musiba dootoo ko xamee musiba may yëpp yàlla ko mujj yanu ji. Di la sànnente ne daa dema dem ba doo xam ndax yàlla dafa bind nit ñi pour yu wala daf leen a bind pour musiba dootoo ko xamee musiba may yëpp yàlla ko mujj yanu ji. Waaw bu ko defee nag mu mel na boobu yàlla dafa jëm ci wàllu fo ndax bu jàmm amatul dafa mel ni boobu yàlla dafa fo waaye nag afa xasibtum annama xalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala allahu almaliku alhaq. Waaw nee na yàlla bindul nit ñi ci fo waa dafa mel na ñu ci la ñu jëm daanu ci agsi mu mel na daal li daan xew bu jët mooy xew léegi nit ñi bu ñu jaaxle ba jaaxle dañoo defe ni yàlla xëy na foo taxoon mu bind nit ñi parce que dama dul xam kenn ku ne fu mu jëm fan la waaye fekk na demewul noonu nee na su ko defee itam dafay tax relation yi war a am ci diggante pénc ak pénc ci diggante nit ak nit dana dama dem ba xaw doya di dana dama dem ba nga defe ni sax nekkul dina dama dem ba kenn ku ne defe nga ni sa morom la mu laa fonke moo di rek gën koo ñàkk yërmande gën ko ñaaw wax yu doon caa dema dem ba wut pénc moo xam ne nag yasuudu fiha sawtul xamir. Waaw te wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaclamuun. Waaw boo demee dema dem ba ya sunu pénc nii daal ku fi dàq saag dàq fi xuloo rek la ñuy may jàmm kon nag naa fexe boobu bu ma kenn dàq saag bu ma kenn gën a naqari deret nee na nga jóg di ko defante defani yaa ngi ci sa fulla yàlla moom ci alquran sawtul xamir la ko tudde baatu mbaam ngaaxu mbaam. Waaw yàlla ko tudd ci alquran nee na am na nit ñoo xam ni ngaaxu mbaam lañu dese te wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaclamuun yàlla ko wax ci alquran nee na baat yëpp baatu mbaam laa ci gën a mën a dee supporter.
man yalla wa ndax namu yaato ngirign la tollu wut wa waaw waaw njëriñ la tollu wu ni ndax tabarakallah xam naa dana di yenu waaye rek it boo ca daju la mu ca daj yen ba des gannaaw waaw ah waaw waaw kon nag ana njëriñ la moom moo la ko yenul waaye fokk nga sonn comme moom waaw boo sonnul comme moom fu mu seen kan parce que yéene defi yen bi yaa cay nekk di xare moom mu ni dana ci dugg waaw waaw xareek moom xareek moom xareek moom xareek moom ba nga passé boobu fu mu seen oto di ñëw mu fas yéene jaar ci tali bi oto bi booleeg ma rek day tali nga dàq fi xajji fi mu lànk rek loo ko sonnal dana la sonnal lu ni toll waaw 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 wata yàlla ni coow li toll njëriñ li toll wu ni aw na ankara al aswaati la sawtu al xamiri law kaanu yaalamuun wala mboor mu dellu si ci la mu wax ci al ankabuut waaw allati ittaxadat baytan te wa inna awhana al buyuti la baytu al ankabuti law kanu yaalamuun ndax itam bara pexe nekk ci dëgg ko gën ndax yàlla moo ko lépp ci jargoñ ni mu baree pexe xamuloo fu mu nekk ci néeg bi wante boo yeewoo fekk mu rabb ci néegam rabbul woo xam ni la mu caa daj du la ko wax waaye wut sa baaraam rek nga caa lonk mu sotti waaw sa baaraam nga caa lonk mu sotti moom du soxla nga génn néeg bi moo tax yàlla fekk lu tuuti ak lu mag bu ci ne mu léeb ci mbaam bu dee ñaax ñëpp dégg ko waaye boo ko bëggee faj loo soxla mu lëjën la ba dootu bëgg soxla bi faj jargo ñit muusa muus ba doo déggaay tànkam fekk fenn ci néeg bi waaye boo yeewoo fekk mu def kër ci sa biir kër waaw ndax bari pexe rek waaye ci biir bari pexeem te tegu ko ci dëgg ndax waxuñu ko mu dugg ci sa biir ne càll ba lañu ko wax waaw ba tax na li mu fi rabbi it yàlla du la ci sonnal sa benn baaraam rek nga ca lonk mu jeex waaw dana ba tax na daal nee na nit ku nekk nee na ñaare la siq lu ñoo tuddee an-nazaatu al-insaniya ak lu ñoo tuddee al-waayu al-insaniya an-nazaa defe naa soo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk condition al-waayu boo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk conscience nit an-nazaa moo ko séq ak al-waayu
sa condition ak conscience bi war a yenu condition bi yii rek ñoom ñaar ñooy nit. Condition bu nekk nag ci nit ki la aju. Waaw, condition bu nekk nag ci nit ki la aju, ci yitte nit ki la aju. Dëgg la, tabia am na lu mu dul mën a yenu. Waaw, tabia am na lu mu dul mën a yenu, te moo di ñun daal fii ci Sénégal suñu condition moo di gerte bu ñoree ñu dundal njaboot yi, takk ceyti yi, gane ganeaan yi, nangam nangam, wax a wax ba àggal. Mais kooku mi ngi aju ci loo xam ni genn wàll gi nga moom, genn wàll gi moomula ko. Mu ngi aju ci taw bi, te ren tawul. Mu mel na bopp li ren di tawadi yàlla moom buggul sa personnalité yëpp ñàkk a taw bi. Na ko sa poche yëpp, mais sa personnalité bu mu ko yëpp. Na ko sa poche yëpp, mais bu ko sa personnalité mukk yëpp. Bu ko sa poche yëgee, li tax sa personnalité du ko yëpp mooy man nga am yitte boo wuute lu remplacé gerte. Mu ngi aju ci sa yitte. Ki nekk ca tool ba di am fukki junni ci gerte gi, amu ko ren, waaye ñëw na ci marché bi jaayaatu ba am ci fukki junni benn la. Ki ko mënul ci réew mi mu takk ndigam génn wuti ko fu mu ko mën a amee ji. Kooku buggul woyofu poosam, personnalité am yëg ko. Ba looloo taxit yàlla wax ci li mu ci wax ci alquran, ki réewam amul ren mu génn du wuti, maa ngi ko garantiral ni fu mu dem danaa ko melal ni réewam. Waaw, maa ngi ko garantiral itam ni bu dee ci yoon yi martyr laa ko jàppe. ndax ci sabilillahi la nekk, ci la nekk. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l'ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Waaw, yoon wi yëpp yàlla ko koy nooyalal. Waaw, ba tax na condition nit moom la ci nit ci boppam man bare na. Waaw, te it boo ko seetee ci sunu mbokk chinois yi di nga ko mën a nangu, ndax jigéen joo xam ni yàlla ngi dogal sa réew di xare, sa réew di xare, ci biir xare bi yaa ngi ënd yow jigéen ji, fi ngay mucce bal yaa ngi dal ci sa wet. Ba da nga mucc rek ñu dawale la, doom ji xamuloo fu mu jaar, ndax dee na ci bal ya wala deewu ca wala for nañu ko, xamuloo ci dar. Doom boobu la topp ay loxo, ñu dawale ko, tasaaro bi tax na kenn xamul ndeyam, kenn xamul bàyyam. Mooy xale bu jigéen judd màgg tuuti, am ñaari at ñett, commencé di mën a daw, ñu di ko yenn bool bal ya ndeyam doon dégg, mu di ko dégg ba xëy nekk ci jànq. Xam ku daanu ci toolu xare naka la laa faje, ndax ci la dund. Ba dund ci bal dootu ko gêné, dootu ko dérangé. Kooku
nazaala ba moo tax koo gis rek mu ñaawal kanamam wala mu ñaawal njortam. Yaa nga gis jigéen joo xam ne nazaa moom mi ngi àgg ci ci xari la judd màgg ci be bal yi tàkk du ko gêné. Waaw, wa demee léegi ba gis lii dal suñu mbokk chinois yi daa xam ne nazaa lu rëy la ci doomu aadama. Et que nag nit lu mu manul wàkk amul. Nit lu ko nar a wàkk rek mën na wàkk loolu ba jariñoo ko. Waaw, waaye nag boo miinul loolu xam loolu dul jàmm, te xam loolu dul toogaay, xam loolu dul tayal, xam loolu dul loo bëgg jigéen ñi defal la ko, daa dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, daa dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, ba tax na it di bàyyi xel ci ni an nazaatul insaniya lu am solo la, bàyyi sa xel ci ni alwaayul insaniya lu am solo la, te itam li gën a am solo yépp mooy nit xam la mu bëgg ak fu mu jëm. Loolu rek moo am solo, xam la mu bëgg ak fu mu jëm. Waaw, su ko defee lu am solo la waa bu mata bàyyi xel la fii ci Sénégal, ndax yàlla ko def muy réewu teranga, di réewu neex jamono, nangam, wante it adduna man na woyof, waaye adduna it man na diis. Boo defee bàyyi sa xel ci sa bopp it, xam ni lu dikk war nga koo mën a domine it lu ama am solo la. Waaw, su ko defee di dund xamuloo ni ñun ñi léeg-léeg dinañ ci am ay xalaat yu doy waar, ndax itam mbooloo mi nga bokk yépp ak li ngay wóolu borom mbooloo mi yépp du dàqonte ak sa personnalité bopp. Kooku def dul dàqonte ak sa personnalité bopp, te it léeg-léeg nga dem ba def inventaire sa jëriñu ci biir mbooloo mi ak sa jëriñu ci sa bopp, nga di ko seet bu ci ne fan la tolloog nu mu toll. Daa ci dem ba tabarkalla doo wóoloo diku sa kilifa, waaye xam jamono natt jamono dana tax moom sa di nga dem ba barkeem nga teg ko ci balance bi, dara la ci dul man ba xam loo jëriñu ci barkeem ak loo jëriñuwul ci barkeem, ak loo man jëriñoo ci barkeem ak loo mënul jëriñoo ci barkeem dafay am. Li nu wóolu Babacar Sy, di ko wóolu Maodo, di ko wóolu yonente bi yépp bés bu ne loolu am. Waaw, bés bu ne nga teg seen barke, seetloo ci man jëriñoo loo xam ni daa ko mën tudde seen barke ak loo xam ne nag sa diggante ak yàlla rek lay doon. Waaw, dana mu xaw demee nag nii war na nga dem ba sa nazaa boobu nga teg ko, teg sa waay dàq nag lépp luñ la waxoon nga dàqu ko, li la sa sëriñ waxoon nga dàqu ko, li la sa baay waxoon nga dàqu ko, teg sa nazaa ak sa waayu bopp ba xam ñoom naka lañuy d'accordé ak li la sa sëriñ wax, ak naka lañuy d'accordé ak li la sa baay wax. Fekk mu am sama sëriñ ma wax nangam, sama sëriñ ma wax nangam, sama baay ma wax nangam, sama baay ma wax nangam, nga dem ba jamono ñëw foo xam ni li la sa sëriñ wax mën a toog ci jariñoo dal.
jamono dama dem de li la sa bay wax mana to ci jariño ta dalen di am motax bu ne ci serigne rawe du mu upp do ko mana layil bala nga mana layil ci serigne ngeen xawa tolo allo waaw su la rawe du mu upp do ko mana layil manul nek waaw sa bay itam bu la gëné xam aduna den bu ca soré doto ko mana layil dana am jamono nak nga dem ba sa xam aduna tolo ak bosam nga soga man lay bosam waaw waye soko deful do dem mukk lol la yonenti bi wax ni ku ñu jurul ñaar yoon sa affaire du dox waaw ku ñu jurul ñaar yoon sa affaire du dox yene lolou moy lan mu ni ndey bay ño jur bu jëk bi ngeen te tuddé ko diw mu dem dema dem ba ni gëngu nak ya légi kat kenn juratuma ma jur sama bok waaw jur bobu muy jur bopam nak yonenti bi neena ku sa mbir bax fofu la bax waaw awol ni jur sa bop bax na di neena su ko defé itam amna lenn lu xew lenn li xew moo di ñi am xam-xam te fa suñuy yéene ñi ci des mukk xàmme am ñi am alal te fa suñuy yéene ñi ci des mukk am nee na musiba nee na ëppatu ko ndax nee na it boo yeewoo yow rek te ñi ci des yeewuwul mboolem ku yeewuwul yaa koy yenu ji seetal loolu ku war a ànd mbëm nit ñi di dox ba mu jeetu lu dul yenu leen di dox foo jëm te loolu yeewu te yeewuloo ñi ci des a koy war waaw te it am itam te bàyyiwuloo ñi ci des ñu am ci kooku itam nee na li muy jur moo di teranga jo bokkalu kenn nee na coono lay mujj nekk maanaam annazaatul insaniya wal waayul insani ci ni ñu ko mën a déggee annazaa mooy li nga fekk li nga fekk nag bul ni rek lii laa fekk fexeel ba bu nammee wàññi ci sa fulla dara nga xam ni yaa ko déggul wala taxawaay ba ca war defuloo ko mooy ci judd rek fekk gerte rek mu ne gerte laa xam man mag ñi gerte la ñu daan bay lu dul gerte duma ko bay ba ñàkk a taw dikk ci moom dana xam ni gerte rek yàlla amu ko ci kaw suuf waaw waaw alwaa yi nag mooy wane ni nit nga moom mooy wane ni sëriñ bi na ko màgge baay bi na ko màgge buur bi na ko màgge waaye yaa ngi tàmbalee nangu seen mbir fi ñu tàmbalee nangu sa mbir waaw buur bi la fàllewul dootul sa buur baay bi la faalewul dootul sa baay sëriñ bi la faalewul dootul sa sëriñ demal sa yoon wuti beneen buur wuti beneen baay wuti beneen sëriñ waaw boobu noonu rek la toll
nena ba taxna dal fofu la dimbi lente wara dikke nak ndax it ben defo mi ngi am ci Sénégal do sañon ki ngay jëriñ du mag mukk ba mëna jëriñ boppo waaw ndax itam defe nga ni bés boo ko jariñatul mu wéetal la te fekk na kooku ak réer la kii nga xam ni kay boo teddee mu tedd sa man-man yokku waruloo ko añaane mu tedd waaw waaye nag boo gisee borom kër yi ku nekk di waaxu naan li may defal diw li may defal diw lim ma fay li may defal diw lim ma fay nangam maa ngi ci tëbaski ji maa jënd xar maa def li koo gis mu di ko wax rek du nit ndax itam dafay indi aada bu bon aada bu bon bi moo di dang ciy dem ba doo sañoon ñëpp seen njëriñ di jaar ci sa loxo te kooku nag réere xéewalu yàlla la waaw kooku réere xéewalu yàlla la waaw yene su ko defee ñaari bakkaar a ngi ci bakkaar bu njëkk bi moo di moom yëg loo giñ ko yëg loo ni ko surga nga moom it mu yëg ko ba fas ci yéene nekk ba xëy wuy ji boromam yaa ko ni surga nga yaa ko jox ruuxu surga rey nga ko waaw waaw su ko defee moom it rey na la ndax ku fas yéene nekk kilifa ba faw sa dund yàqu na yow kay del boot waaye ku fer bàyyi ko mu dox ak tànkam waaw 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 waaye su dee ku fer nga ni naa ko boot keneen fer nga ni naa ko boot sa gannaaw du ko fekki waaw ba tax na ba tax na nee na difficulté bi ci gën a am solo nga xam ni ku ne xam ne ni lii difficulté la bu am solo moo di nga yaru ci milieu boo xam ni milieu ba nanguwulaa may lu dul ci benn nattuwaay boo xam ni boo demee ba sa biir ëpp nattuwaay ba it moom du la bàyyi nga passé nattuwaay bi nee na musiba mu rëy la te loolu dafay am di nga jur doom mu nekk ci biir kër gi dem ba fullaam ëpp sa fulla bu fullaam ëpp sa fulla nag càkkuteefam mooy ëpp sa càkkuteef dégg bu sa bu càkkuteefam ëppee sa càkkuteef itam ñemeem mooy ëpp sa ñeme soo ko bëggee nag wàññeeku ni ko la ma xamoon rek ngay xam yaa tooñ sa bopp tooñ ko waaw kooku it mënul nekk kooku it mënul nekk su ko defee ca la ñu dem ba ngeneel yi yonent bi wax ci tukki yépp looloo ko sabab dem ba pénc ma nga bokk mënatulaa may nga jot sa yitay bopp yonent bi ne demal sa yoon wutil ñu ci seen yitte ag moo gën lu ko moy boo fa toogee daañu la tànc ba sa yitte fay ne nit waaw doo ko jariñoo mukk su ko defee nag dinañ ko xam ñun ci suñu réew yi
ci mu réew yi nangam bu nu masa nekk di jaay gerteeg tis daan naa ko dégg ci jigéen ñi waaw sa bàyyi am lu nekk nga jaay gerteeg ngay def lii ngay def la ñoom duñu xam sax lu xew waaw duñu xam sax lu xew su ko defee mag ñu bare at ñi ma njëkkee jënd gerte ci tuyawan mag ñëpp saisir nañu Serigne Babacar ñu ko mu ngi ci bastul yeeg di peese gerte te yi barke maamam ëpp na loolu man ne sama barke maam du ko ëppoon du ma ko def ko ëppoon du ma ko def waaw ah ñoom dañ dul xam Maodo daan nekk ci biir tuyawal këru tubaab gone mu yónnee fa di leb dépense mbaa muy leb dundu këram bu nekkoon ca këram dana ko def waaye amul jotu def ko ndax bu ko defoon joteeg nit ñi ñu naan lu tax mu bàyyi këram dem di jaayi gerte dana yarante nekku am na yoo xam ni aada rek la waaye tegu ñu ko fen kenn lañ ko tegul yow sa bàyyi li mu am xam nga ko li nga bëgg xam nga ko sa bàyyi sa soxla mën na lekk soxlaam téeméer yoon jamono koo indi amuloo ne xale yi dañu xër du dëgg jamono koo indi daa dem ba ëpp sa bàyyi soxla lu jaadu la waaw kooku lu jaadu la waaw nee na su ko defee itam boo ko seetloo ci boobu wàll nga gis ni déggu l'islam jafe na jullit yu bare teit lu ñu jàng alquran wala lu ñu jàng hadith rek dégg ki dal di def ndax it détail yooyu li ngay xeeb te nga xam ni du nekkul sa àdduna yàqu boo bu sa waa kër xiifee sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër mare sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër rafle sa jaamu yàlla yàqu dara nga ci mën waaw ndax yàlla personnalité koy jaamu yàlla personne du ko jaamu personnalité koy jaamu te nag personne bi bu matalewul ay waru garam personnalité am damm te bu personnalité am damm yàlla dootul am ku mu waxal waaw loola tax boo ko seetee ci